Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waa ñu ngi nuyu waa Njaareem yëpp bàyyi ñu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm. monsieur le maire lan moo la poussé woon nga ànd ak état du Sénégal. comme ni ma ko yàgg a waxee rek ñun mouvement politique la ñu yor ñun amul benn parti ba nga xam ni moom la ñu àndal lu dul Diourbel ndax ñun suñu parti du benn parti du PS du AFP du PDS. du Pastef du APR ñun seen parti Diourbel la di tudd te man dama naan Diourbel rek moo ma ñor képp ku fi yàlla teg suñ ci jubóo yooyu ñu ànd defal Diourbel loolu moo ñu boole woon nag ak parti au pouvoir bu ñu yàlla defee ndam waa Njaareem jox ñu ko ñun stratégie bi ñu gëm mooy nit booy négocier da ngay négocier en position de force soo gañee parti bu nekk au pouvoir da lay soxla ngeen négocier pour ngeen defal seen dëkk loolu stratégie la moo tax bu ñu président Macky Sall recevoir ci ñu waxtaan ak moom yu bari ci nañ ko wax infrastructure yi wax ko tali bi wax ko marché bi wax ko hôtel buñ ci jubóowee loolu moo tax tey ji ñëpp gis nañ ko lépp mën sottiwul nag mais gis ngeen tali yu bari defar nañ ko ci Diourbel même nit ñi buñ naan dañoo soxla ay tali mais nañ xam ne am na la fi am ndax 12 kilomètres amoon na après ñu def 20 kilomètres ci deuxième phase bi tey bu ngeen xoolee tali bi jóge kër Baye Laye Gueye sama kër ñëw ba kër Baye Laye Gueye jóge tali bu kër Baye Laye Gueye dem ba kër Cheikh gis nañ tali bu jóge kër Baye Laye Gueye dem ba Ndiojon tali bu jóge kër Baye Laye Gueye dem ba wetu Médina Tagna ak bu jóge kër Yëlli ci tali kër Yëlli bi ak tali bu romb kër Cheikh Ibra Fall dem ba Ndiojon ñëpp gis nañ ko. gis nañ tali bi nga xam ne aussi mu ngi nekk hôpital hôtel bi dem ci suuf gis nañ tali bi nga xam mu ngi romb buntu kër sëñ Ismaïla Nouri Laye ñu ngi gis tali bi nga xam ne mu ngi nekk Mbudaay gis tali bi nga xam mu ngi nekk kër Cheikh bii mu ngi jógee kër Cheikh bii dem ba Ndindi gis tali yi nga xam ne ñu ngi romb Pikine yi màkkal yi tali yi nga xam ñu ngi romb Gànjool kon loolu rek pour citer yooyu tali yu bees la nga xam ne defar nañ ko te wax dëgg neex yàlla nit ñi teg nañ seen bët lépp matul nag ndax ku dee bàyyi ba bët man damay am wërsëg def lu ma war a def boo liggéey keneen def leneen mais loolu wax dëgg neex yàlla rafetlu nañ ko pour citer yooyu tali. beneen bi nga xam ne aussi ñu ngi ci doon liggéey ak gouvernement bi loolu aussi moo ne hôtel bi ndax ku xam Njaareem xam ne Njaareem amul ay infrastructure te hôtel bi bu dundee dina dundal lu bari ndax boo xoolee Mbuur géej ga ak hôtel yi moo tax Mbuur dox waaye ñun Diourbel Serigne Touba mooy suñu géej ndax tey jii lépp lu mu def ci Diourbel nekk ko fi nekk Touba ak lu mu fi liggéey yëpp ak bagage yu mu fi yor bu ngeen jëlee xayma rek photo yi nga xam ni moom lañ nit ñi di jël di wane photo yi di ko wax naan pose première pierre di ko jaay ay millions Dakar photo yooyu ñuy jaay te pourtant de bërëbu photo yooyu mu ngi fii kër gu mag boo duggee ci ponk ya kon loolu lépp bu fekkee matérialisé nañ ko def nañ ci communication bu ci war Njaareem normalement chaque ajjuma nit ñi war nañ di fi jullisee chaque jour nit ñi war nañ di ñëw di visite ci Diourbel ndax fi sëñ Touba def 15 ans bërëb bu ci nekk rek pepp suuf bu ci nekk rek nit ñi war nañ fee ñëw comme ni ñu demee Mayombe comme ni ñuy demee ci ñaar rakk Ndar yi comme ni ñuy demee Grand Bassam partout fi sëñ bi am rek lu mu def fi def ko feneen loolu la ñu bëgg jëmmal ko nit ñi fekk suñu mais bu fekkee hôtel amu fi loolee du mën am ndax fu ngay dal ak gan yi du mën nekk moo tax hôtel bi ma xar sama tànk tubéy pour que hôtel bi am séminaire yi am un peu partout ci région bi partout ñu ngi ko yóbbu Kaolack yóbbu ko Thiès mais lépp mënoon na nekk ci Diourbel ndax Diourbel mooy région centre kon hôtel bu amee dina dundalaat économie Diourbel bon looloo tax nag président Macky Sall ma juba ceeg moom mu defaral ma ko ñu ngi ciy liggéey mais fan yee passé jël nañu 1,891 milliard pour mën ko jox entrepreneur mu ngi liggéey bi actuellement day koccal parce que dañ ko war a fay décompte fayuñu ko loolu moo tax liggéey bi aw tuuti yeex loolu lépp ci négociation yi la nekkoon te loolu waxtaan ak état bi moo ñu ko may ak collaborer ak moom marché Ndoumbé Diop ba mu lakkee fii ñëpp xam ne ni benn marché la ñu état tabax ci Sénégal mooy bu Diourbel te pare na te ku daan dem marché Diourbel jigéen ñi bu nawet jotaan ay mbuus lañ daan sol di dox ci ay bërëb yi nga xam ne day am ay dox ci seen kaw ay sax yu mel noonu mais tey bu ñu ko defee ay tali loolu yàlla dimbali nañ ci loolu amatu te loolu suñu collaboré nag état xëy na loolu mën nañ ko bañ a am te loolu am nañ ko nit ñi ci teg nañ seen bët
te loolu nag lañu doon liggéey ak ñoom. parc d'attraction bi fii jano ak mairie bi di remercier Mamour Diaw mi nga xam ñu ngi ci collaborer ak moom pour jox ndax man lépp lu ma liggéey ba pare doomu njaarim laa koy jox. moo tax Mamour Diaw doomu njaarim la moom nañu ko jox ndax parc d'attraction bi suñu doom yi dañ leen daan jël den yóbbu Kaolack den yóbbu partout mu mën a am ay risque accident mais désormais waa Kaolack Mbour ñooy fekk ci fii Diourbel dafa indi seen doom. am na restaurant ci biir am na ay shawarma am na ay parc am na un peu partout su paree na nekk njëriñu Diourbel te loolu lañ doon xaar ci vraiment ci développement dëkk bi te loolu état bi du Sénégal aussi moom moo ci jàppale. kon maire bu nekkee ci dëkk amul ay moyens recette Diourbel bariwul ñun ñëpp xam nañ ko marché bi lu mu mën a génne bariwul kër yi gis nga ko presque impôts yi doxul noonu maire bu fekkee amul doole te collaborer ak état nu muy defee dëkkam. loolu mooy wax ji te loolu moo ñu boole ak moom kon nag nit bu la yàlla boole ak nit ngeen di liggéey ba lii lépp ñu am ko ba en même temps xam ngeen tey tribunal nu mu méttee su fa dee atte day xat tàng mu metti tey l'état du Sénégal ci collaboration bi mu tabax tribunal bu bees tàq nit ñi gis nañ ko ñu ngi tabax fi encore maison de la jeunesse pare na mu presque 3 milliards la mu ngi am ay piscine am yëpp ci biir loolu moo ñu boole ak état kon bu fekkee nit ñi mën na noo wax lu leen neex nañ leen ko nangul de parce que man loolu laa gëm mais buy ne njaarim dara changé wu fi amul dara lu fi soppeeku man awma ci problème danaa ko nangul ñu ko wax parce que loolu démocrate ba ngay nangu nit ñi waaye lii fi nekk moom nit ñi nañ ci teg seen bët ndax yàlla def na ko te loolu am na yàlla nañ yàlla leen am ndax lu ci des bari na ndax njaarim dafa tardé woon kenn mus ko amul gouvernement bu fi mës a jaar bu fi def dara bépp gouvernement yëpp amul dara amu fi Diourbel tardement boobu pour nga rattraper ko il faut mu amaat ay 10 ans 20 ans ci kanam man damay démarrer beneen équipe na ko mën a mottali kon bu fekkee duñu jóg di wax di expliquer yow tamit il faut nga leeral ndax man bëgguma sax di wax lu bari ndax man liggéey laa gëm mais buñ toll nii nag il faut nga jóg nga leeral tuuti nga waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiite lan moo tax si wàllu boppam ma àndoon ak état du Sénégal ba ñu ànd ba ñu daanu parce que man li ma gëm mooy doo ànd ak nit mu defal la teraanga toll nit yëpp ñu ne kii kat day daanu ma ne Malick Fall dama koy bàyyi dem feneen loolu du ngor nit da ngay gore booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom muy neex suy metti nga ànd ak moom ba mu jeex tàkk man mouvement laa yor bokk mu APR loolu moo tax ñu ànd ak moom ci ngor ba ñu ànd ak perte élection yi loolu mooy dëgg su ma ko bàyyi woon fekkoon beneen camp ba suñu dee nit sax ne ni kii warkat la kii ëpp naa jeg ndax bu ëllëgee bu ñuy am jafe Malick Fall nañu bàyyi nit day am dignité te bu ma fa demee sax duñu ma teg fenn nit da ngay gëm say principe sooy perte élection ak looy mën a perte ci àdduna na nga garder sa dignité garder sa ngor garder say personnalité loolu lu am solo ci doomu aadama moo tax bu ñu àndee ak moom ba néeg ni affaire bi jeex tas benn bokk yaakaar ñun ñu jëlaat suñu mouvement téyewaat suñu bopp téyewaat jaareem ba seet ban pexe la ñu mën defaat pour téyewaat dëkk bi pour war a mën a liggéey pour seet ki nga xam ni mën nañu ànd ak moom boo liggéey ñu mën a ànd tabax suñu dëkk parce que ñun Diourbel rek moo ñu ñor donc ci biir loolu moo tax ñu àndoon ak gars yi ba mu demee noonu léegi nag génn nañ ci coalition Benno Bokk Yaakaar téye nañ suñu mouvement ñu ngi liggéeyaat suñu mouvement ànd ko ak waa Njaareem pour amaat suñu puissance téyewaat ko ndax ñun projet bu ñu mën a gëm mooy projet Diourbel keneen ko am sa beneen projet nangul nañ la ko waaye ñun képp ko am projet te projet Diourbel waxoo ci du sotti ndax boo jëlee par exemple inondation yi kenn mënu laa wax ni lii ñu fi def en attendant la de mais lii mënu ko régler ñëw nañ fi début bi c'est bien mais ba mu tawee carrément gis nañu am na problème yi ku la ko régler mooy plus de 30 milliards mooy régler problème Diourbel ndax Diourbel amul fi ñu yóbbu ndox mi kër gu mag bu tawee tuuti day bloqué wu marché bloqué wu Ngolomit bu ñu ko pompé mu bloqué wu pompage mënut a régler problème mu ndox mënut a nekk pompage dañuy pompé nii rek après mu jeex mais il faut ñu am ay station de pompage yu am doole am ay assainissement bu am doole loolu ñu di ko génn dëkk bu tawee mu dem comme Europe comme un peu partout réglé nañu ko fële am Médina Gounass réglé nañu ko ci dëkk yu bari pourquoi pas mun ñu ko régler Diourbel autorités yi bees yi war nañu xam ne inondation Diourbel du affaire u caaxaan te bu tawee marché Ndoumbé Diop fees tel commerçant yi du ñu am dara ci lu ñu jaay te ñuy ay borom kër mais loolu ci boppam dinañ ci waxtaan ak état du Sénégal ndax ñoom ñoo fi nekk tey ñu mën cee dimbali inondation problème bi état la
ministère des inondations da am ministère de l'assainissement am ONAS am état du Sénégal moo jël xaalis bi mën koo defee inondation c'est pas la mairie et la commune. faut ñu nangul nit ñi aussi suñu fi nekkee jiite ñu duñ daw dañuy ànd ak gouverneur di ko remercier ànd ak préfet di ko remercier ànd ak sapeur pompier yi ñu ànd ak ñoom chaque jour ak ñun tamit ñu jël suñu oto jël suñu carburant jël suñu ay pompe ànd ak ñoom di liggéey il faut les remercier mais su fekkee fu taw rek ñu jël ko filmer ne monsieur le maire dama koy nangu parce que man la fa yàlla teg mais nañu xam ne inondation domaine état la. am na ci ka nga xam ne sax daf ba pare ak affaire tali yi ñuy wax route nationale la route nationale état du Sénégal moo ko moom la route dafa nationale du route communale de kon route nationale su fekkee état bi defaru ko état la mu ci war def defu ko loolu déjà ci wàll bi ñu nañ ko fay kaase yooyu ko fa mais état bi ci biir réunion keroog neen na jël 4 milliards mu def ko ci tali bu jóge Ecobank romb route de Gossas dem ba Kaolack kooku état bi ko moom c'est la route nationale 4 et bi jóge route de Bambey romb dem Touba c'est la route nationale numéro 3 benn bu romb kër Modou Tall romb Grand Diourbel dem Fatick foofu c'est la route nationale numéro 7 kooku même man tey bu ma ko laaloon jëm ci lenn état mën na maa porter plainte pour que gars yi ñu xam loolu mu leer mais am na ci ñi nga xam ne sax xam nañ ko mais li ñu ma wax nu ma mel ñun xam ne inondation du yow xam nañ route nationale du mairie mënu ci dara waaye dañuy politique ma nangul leen ko tamit dañuy politique mais xam nañ du man parce que recette Diourbel mënu ko mais nag dañ leen koy nangul parce que amul benn problème mais yàlla baax na leneen li ñu wax aussi mooy déjà si wàllu boppam ñu ngi sant bu baax état du Sénégal bi nga xam ne moom moo fi génn parce que tamit loo ànd ak nit ba mu demit da nga koy sant gërëm ko leen wax encore une fois de plus am nañu beaucoup de programmes ak de projets yoo xam ne am nañ ko mu war a ñëw parce que tey jii boo xoolee stade municipal bi attribué nañu entrepreneur bi signifié nañ ko kii bi tey jii publié nañu provisoirement kii bi liste ki nga xam moom moo gagné dans un mois et demi stade bi pour un montant de 900 millions dina démarrer fan yii di ñëw tamit hydrocureur pelle mécanique nacelle yëpp da nga leen gis ñu gaari ko ci buntu maire bi loolu aussi attribué nañ ko bientôt dina ñëw en même temps aussi ay 4 hôtels communautaires nañ ko tabax parce que gis nañu rek quartier bu nekk war na am fu jeunes yi di daje fu jigéen ñi di daje état civil secondaire kayitu juddu yi ñu mën ko transférer ci quartier yi délégué de quartier aussi am ay bureau conseil de quartier yi ñu créer leen pour que ñu développer quartier yi loolu aussi am na programme ak projet ba nga xam ne teg naa ko sur la table entrepreneur yi ko war a gagné nañ ko par exemple 1 milliard et quelque ci ay programme war nañ ko mën a démarrer dans au moins un mois et demi loolu aussi bu ñu ko defee pour que vraiment pour que ñu war ni ñun def nañ ay investissement même sur fonds propres jël nañ 51% sañu fonds propres ren pour mën ko def ay investissement leen wax ni mes amis mbokk yi man su ma nekkee maire Diourbel je crois ngeen dégg ma dëkk bi man dama war a am résultat parce que man parti porté wu ma man dama gëm mooy parti tant que ñu ngi porté ay nit ils vont défendre les partis bu njëkk ba da nga daan dégg diw mu ne PS la moom couleur parti bi lay défendre parce que parti bi moo tax mu gagné nga ne man ci Ablaye Wade laa nekk da ngay défendre Ablaye Wade ak parti bu wóor Ablaye Wade ak parti bi doo gagné parce que kuñ def ci liste nga gagné ñu dox noonu PDS APR moom mosut a gagné Diourbel bu ñu nee tamit Pastef teg na diw ci parti bi par force day jàll loolu la ñu gëm kooku bu jàllee tey ak ñooy bu ñu jàllee ils vont défendre leur parti mais pas la population man Malick Fall nag benn parti du ma porté benn parti xalaatuma ko njaarim lay àndal moo tax bu ma waxee na nga nekk ci liste bi dew ma liste nationale liste départementale laa dem man waa njaarim bu nu ma jiitalee ma dem bu nu ma jiitul ma muñ kii jiitu ma nangul ko félicité ko kon man mouvement laa kon man su ma jàllee je vais défendre la population parce que mouvement yi ñoom ñooy xeexal population yi mais les partis seen bopp rek la ñuy xeexal loolu moo tax man du ma nangu dugg ci benn parti politique kon moo tax ñu jël nag léegi mouvement bi demaat ay élection pour mën dem reyante ji waat xeexaat parce que man 2 ans et demi moo ma dese ci mairie bi et je dama koy wax haut et fort su nga nit bu defee ñaari mandat yu mat 12 ans 14 ans war nga xam ne lii wartu ko matalewaat parce que lu tooy dina wow
lu xumb dina tas doole da lay war léegi jeex ci àdduna amul di dal Ablaye Wade ci 2 mandats mu def 3 dal ko Macky Sall man Malick Fall du ma dal man su ma defee 2 ans ci mairie bi mu nekk 14 ans xale yi nga xam ne ba may nekk maire ñu nga amoon 3 ans 4 ans war a voté ñooñu bu ñëwee dañuy bëgg changement te man damay doylu àndoon ak ay gor ñu ànd ak man waa Njaaram jàppale ma te ñi ma àndal ñu jiital mu gënu ma leen ndey gënu ma leen bàyyi kon war naa mën a taxaw xeex ak ñoom ba mouvement bi ñu mën a continuer liggéey bi te loolaa ci boppam mooy élection yu jëm élection mairie yi ñëw man dama nekk candidat parce que damay jéem a ñu ànd suñu mouvement ñu samp keneen mu taxaw parce que loolu moom mooy dëgg te man duma xeex bàyyi fi ay milliards ëllëg hôtel bi pare parc d'attraction bi pare stade bi pare lépp pare may ñëw di toog di bàyyi ñeneen ñi nga xam maîtriser wu ma leen ñuy eggale suñu liggéey dinaa xeex ba ñu ca ànd ak waa Njaareem ñu am ay groupe commerçant groupe transporteur ay mouvement citoyen ñu formé wu am benn équipe pour que li ma fiy bàyyi ëllëg ñoom ñu mën ko vraiment jël pour mën a continuer le combat. député yi nag boo gisee ma bëgg cee dem c'est parce que bu ma nekkee maire mu dese ma 2 ans et demi te li ma jote xeex ni yëpp assemblée laa ko xeexe assemblée laa xeex lépp hôtel bii maa taxaw assemblée xeex ak ñoom ba ñu génn 1 milliard et quelque yeneen ak yeneen assemblée laa taxaw di xeexal daara yi parce que daara yi bu ñu tamee tey ba daara yi ñu leen jox considération ba dina ay directeur daara maa ko xeex assemblée xeex parce que Njaaréem dëkku daara la kër gu mag daara la Cheikh Anta daara la Thierno Kandji daara la kër Cheikh daara la kon ku nekk fii député xeexuloo daara yi koy xeexal te luñ tànn boo fekkee da nga nekk maire nag ndax ñoom day ni su fekkee dañoo gagné présidentielle suñ leen gungewul ci assemblée nationale ñoom du ñu am majorité loolu nangul naa leen ko mais fii Diourbel nag ay opposants lañ fi man Malick Fall ak mouvement bi ñu ñoo yore pouvoir bi comme nu mu légitimé nu mu cohérent ñoom ñu dem assemblée nationale pouvoir local bi dafa war dem assemblée nationale tamit xeexal waa Diourbel parce que su ma fa demul xeexal leen toog fii projet yi ni ñu koy kaase loolu moo tax ma bëgg dem assemblée nationale continuer xeex bi continuer fighting bi pour que hôtel bi pare yeneen programme yi nga xam moo fi nekk mu pare te loolu suñ la joxul cër amul li ñu la ragale sa làmmiñ doo mën a xeexal waa Diourbel kon loolu moo gën tax mu motiver ma dem sinon man darul sax may dem en tout cas li remercier waa Diourbel di xam ni man mi fi nekk di maire Diourbel du ma leen rusloo du ma leen wanteer du ma leen def leen la nga xam ni nit du ko def diggante ak naw leen soyez ni leer laa leen wax du ngeen dem fenn ba gis Malick Fall ñu jëf ci turam ni def na lu mu war a def mbaa juba dina mbaa yàq na mbaa def na dara déeten dis yi du nga ci gis sama tur ndax man samay naw la ngeen jomm naa yéen te du ma ko def ba dina tukki ndax dama am ay principe di taalibe am lu ma gëm am sama sëriñ ba nga xam ne day xool ci man te lépp lu may def maa ngi roy ci lu mu wax te fa mu ma xool ne ma nekk ci la nga war a ne rek te nekk ci la te na nga nekk ci dëgg te delloo yàlla sunu borom te lépp looy def feexal ba nit ñi ñu gis seen bopp te nga bàyyi sa bopp ngir jàppale leen kon sëñ bi moo diggee ci loolu teg ma fa te man ma jiite dëkk bi ma war a nekk référence waruma yàq waruma saboté Njaaréem bi damaa gënal sama jëmm ji man damaa jàpp bu may bind Njaaréem ma tax kon nit du bëgg dëkkam bëgg Njaaréem ba mu gënal ma sama bakkan bii ma di ko yàq baa di seetaan nit mu di ko yàq da ngeen xam ni waa Njaaréem seen mbokk taalib bi nga xam ne moom ngeen jiital te taalib bi rek la gëm ndax lépp dafay jeex waaye taalib bi dafa jógee dina ànd continuer di xeexal Diourbel ndax Diourbel dafa tardé woon Diourbel dafa nekkoon en retard te Diourbel war na weesu fi mu toll te bu ñu continuer combat bi dina dem du ngeen ma dégg nag mukk ma critiquer mbaa mu wax dara lu mu war a wax pouvoir bi mbaa mu wax lu mu war a wax ñi fi nekk nag dañ leen di ñaanal yàlla defal leen tawfeex ñaan leen yàlla defal leen jàmm parce que nit bu ko yàlla defee nguur mu yor ko gañe ko soo ko ñaan lu jàmm da ngay am problème kon man nguur gi ci boppam awma ak ñoom benn problème ndax lu dul ñaanal leen yàlla defal leen réussite te xam ne tamit ñun aussi en tant que maire on est obligé de collaborer avec l'État du Sénégal parce que bu fekkee dañoo nekk démembrement état amuñu dara mënuñu la bare état ne fi ñun dañuy xeex état loolu du xel mënu ko nangu kon jàpp leen même ñun bu ñu demee assemblée nationale
demuñu fa pour xeex état mais dañ fa dem pour xeexal njaarim. seetlu nañ ne en 2008 am na ñu fi joxoon 25 000 francs. ba léegi jotuñu seen am na jamono jotuñu seen pàkk. ba yëkkati seen kàddu. yow nga ne woon bu soobee yàlla di nga ci indi saafara foo ci toll ak ñoom. waaw di la sant bu baax parce que loolu injustice la woon ndax saret du jiitu fas xam nga ñoom dañu doon laajoon xaalis ba pare te amaguñu ay terrain te nit ki moom balaa ngaa fay dangaa war a am terrain ba pare doo ko fay frais de bornage mais ñu état na continuité la ba ñu ñëwee ñu fay seen 25 000 je me suis dit amul problème nañ jéem a reyante pour mën leen a delloo mais sur 1200 parcelles réussir nañu ba joxe 700 parcelles donc loolu joxe nañ ko jàppale nañ ci gars yi ba leneen nag ñu ngi wër suuf suñ ko amee mën leen ci jàppale donc kon li ci des bariwul trop te lépp ñu ngi leen recenser pour mën leen a jàppale ñi am ñaa xam sax fayoon nañu gisaguñ leen donc ñu ngi profité képp ku ci fayoon 2000 bi te nga des aussi nga mën a ñëw ñu mën la recenser bu ñu amaatee yeneen parcelles si vous voulez mën na jàppale. di profité ci occasion bi aussi di wax tamit ni plus de 3000 kër jàppale nañ ci ay nit benn boo ko xaymaawee ci loolu soo demee Pikine cagal ñu bari ñu ngi fa dëkkoon kenn lotisewu leen amuñu woon ay kër amuñu courant amuñu ndox loolu lépp tey jii ñu recaser leen jox leen ay kayitu kër boole waa ci ak borom tool ya tamit ñu joxaale leen tamit ci ay tool ñu joxaale ay parcelles parce que ay borom tool lañu. def nañ ko Touba Ndindi kër gu mag def nañ ko ci wetu cité def ci université bi Daaru Salaam lotissé nañ tamit Grand Diourbel Daaru Salaam gis ngeen dëkkuwaay nu mette woon ñu jaxasoo vraiment mu metti amuñu kër ñu dëkk ci noonu ay bay dëkk foo tamit lotissé nañ ko lotissé nañu tamit cité basse donc bientôt seen kayitu dina génn lotissé nañ tamit cagal Pikine donc ñu ngi lotissé bientôt Médina Tania tamit kon boo xoolee périphérique yëpp amoon problème de lotissement nga xam ne 25 ans 30 ans nit dafa juddoo sax ñëw na ma mère fii laa juddoo ci bay dëkk yi amuñ sax kayitu kër te boo amul kayitu kër mën a am courant mën a am ndox kon loolu lépp lotissé nañ leen ñu ngi liggéey tamit pour mën leen jox courant mën leen jox ndox kon loolu aussi bu ñu ko defee tamit nañ jàpp ne lu Jurbel soxla woon na te yàlla defal nañ sutura jàppale nañ ci borom tool yi jàppale ñu fa dëkkoon jàppale ci ñi nga xam ne dañoo defoon ay demande jàppale tamit sëriñu daara yi ndax lotissement bu am dañ ci génn sëriñu daara yi génn ci aussi ay terrain de football génn ci ay réserves yi nga xam ne dañ ko def dans le futur voilà vraiment loolu aussi du ko rafetlu. li ñuy jeexale mooy rapport Cour des comptes bi jaaboom jongi ci dëkk bi ñu naan dañu épingler maire loolu aussi war nga ci tontu askan bi. waaw xam nga duñ ciy tontu du bari parce que adduna moom nañu fexe ba lépp luy lay jiiñ mbaa di la ko wax na ca fekk sa tànk rapport Cour des comptes fu kenn ku ne bu ñu la audité ci adduna même sa julli sax bu ñu ko audité mën nañ ci gis mën nañ ci def ay recommandation junjul épinglé mën a recommandation maire jànguñu ko fenn su ñëw ñu ne bon nii nga ko waroon defe ko nii nii nga waroon def nii nga ko def lotissement bi ou telle personne nii la woon mais bu ëllëgee da nga ko def na loolu junjul ni da nga def la war a def dañ lay corriger rek. dañ la doon dolli daal. voilà dañ la doon dolli enseignant boo ci mën a gis tey bu inspecteur bi ñëwee ci classe am di ko auditer il faut mu defal ko recommandation mais du tee nag ñu nangul nit ñi politique. nangul politique mooy lu leen mën nañu wax maire nii mais nañu bàyyi ba ñu ooma mbaa convoqué ma kenn du ma fi convoqué ndax defuma dara ba ñu may convoqué procureur du ma oo tribunal du ma oo parce que defuma dara liste yi génn fii yëpp ñuy épingle Malick Fall du ca ne kenn du ma oo xanaa ku def la ñu oo kon loolu lépp nañ ko nangu politique la nañ ko accès pour jiitu nag da nga dégg lu ne kon il faut ñu muñ di nangu di naxante waaye ñi nga xam ne yéen a ma jiite na ngeen xam ne du ngeen jiite maire ba nga xam ne day def la nga xam ne boo liggéey ñu leen koy xeebaat du ma ko xeeb. sa lëkkaloo ak Amadou Ba bala ñuy jeexal. suñu lëkkaloo ak Amadou Ba. booy dem ci élection il faut nga am koo àndal te ñun bëggoon nañ demal sañu bopp mais actuellement coalition boo ko amul wóorul. moo tax Amadou Ba ak mouvement Gëm Sa Bopp ak parti socialiste AFP ak les partis de gauche ñoo dajaloo ñu am suñu liste pour que ñu mën dem. ci élection yi kon il faut que ñu lëkkaloo ak parti Amadou Ba mais encore une fois de plus ñun bokkuñu ci parti Amadou Ba bokkuñu ci benn parti politique mouvement la ñu yor Diourbel la ñu bokk Diourbel la ñu am
Diourbel lañ dëkk Diourbel lañ yem suñu politique yemul Bambey yemul Mbacké yemul Gossas ci Diourbel ak département Diourbel rek la yem kon nag di leen gërëm di leen sant di xam ne Njaaréem man Malick Fall du ma am seen fay mukk ndax gënu ma leen ndey gënu ma leen bàyyi élection bu ñëw su ma fa nekkee ngeen Malick Fall bu dee moom la ñu woteel su dee nag présidentielle nag ñun ku ñu neex woteel waaye bu dee élection locale Malick Fall la ñu woteel maire la ñu woteel député ki la defal loolu amoo payam en tout cas maa leen bàyyi yàlla fayal ma leen aw ma seen fay lépp lu ma mën ci góorgóorlu ci jom ci xeex ci def ba jéem a góorgóorlu ci li ngeen ma teg naa ko def xam ne nag Diourbel li ci des ci liggéey bi bari na ñu ngi liggéey pour liñ ci mën def ko lu ci doy di ñeneen bu ñëwee mottali ko di gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant journalistes yi di sant mouvement bi nga xam ni moom laa àndal di liggéey muy mouvement gëm sa bopp di remercier tamit parti allié yi di remercier waa Njaaréem di remercier sama famille parce que vraiment duy ma gis guddi duy ma gis bëccëg te ñu ngi koy muñ te kenn ku ne boo sañoon di gis sa yaay mbaa di gis sa papa mbaa di gis say doom waaye loolu lépp nga xam ne Diourbel jar na ko nit da ngay sacrifier sa bopp pour dara en tout cas Diourbel na ngeen dal seen xel bisa ngi ñëw ci kanam dina développé wu yàlla nañ ko fekke mais fi Sëñ Tuubaa def at yi fu mu mën jaar na développé wu ne leen booloo nag nekk benn élection yu ñu jëm maay maire dëkk bi maa ngi ñaan ñëpp ñax ñëpp ki war a falu yàlla xam na ko yàlla na ko ki gën ci ñun yàlla na ko yàlla fal buñ ci xuloo buñ ci wax lu ñaaw ndax ñoo bokk jàkk yi ñoo bokk dëj yi ñoo bokk ngénte yi bu lépp jeexee bu altine kenn ku ne mu delluwaat ci sagoom delluwaat ci liggéeyam te bu ko siggee du rus kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla defal tawfeex jërëjëf tawfeex. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.